Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh. suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ suñu wasila Mouride Sadikh di sant sama borom kër Baye Jibi Yàgg di sant Sëriñ Touba ñu liggéeyloo bu baax ci ñu di la jéggal ndogu yi waxtaan wi nag lu ci dëng rek ci man nii la sama jëm bii la ndax sama jàkkaarloo ko dama saboot sama saboot ndax lii lépp ci Juuf yow liñ ne boo teggee sa loxo tuuti rek ci man rek ma dellu fa ma nekk ndax lii lépp yow ñu ngi ñaan nag ndax waxtaan wi du gàtt ci weeru koor la lii bu la Sëriñ Tuubaa faye la ndax liggéeyal nit ku baax yombut te liggéeyal Sëñ Tuubaa it yombut na fekk Sëñ Tuubaa liggéey loolu ndax sëñ bi dangaa fekkoon ñu yéemu lool muy góor ak jigéen ñu gàncaay lool di góor ak jigéen nga jël leen defar leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim kon suñu jéemee lii muy waa Ngoy kullu Ngoy sa taalibe ak ñi wallu si góor jigéen mag ndaw ñu nekk Dakar ñu nekk Ngoy may ñu lay sàkku ci sa kanam di la ñaan rekk Juuf nga dooleel ñi am nga ko mën nga ko ba lépp lu ñu teew ci yow déwén mu ëpp nii ndax yéene ji am na fi doole ji nag yaa ñu ko mën a dooleel ba fu yaakaar nañ ko ci yow sàkku nañu ko ci yow it mag ndaw liggéey bi it Juuf ak cant la rek muy gëla Sëriñ Tuubaa faye ndax la ma waxoon ne li ngay liggéey di dem ci sa sëriñ ñun amuñu kenn ñun yow rek lañu am te bu ñu sañoon ay gëléem ay nag ñu koy teral ndogu yi ay oto ñoo koy indeeti ay nit duñ ko attan sàkku nañ ko ci yow di ñaan fu sa taalibe nekk na am wër ak wërle ndax am nañu yéene liggéeyal la te poosi diis jërëjëfati sant nañu lool nag ñu ngi lay sant cant gi am na commencement mais amul yemukaay ndax lépp yow di la sant di sant say rak ndax amuñu sa pay li ma ne dañoo yaafuusoon lool doonoon niti àdduna lool ndax ku gis sama jëm ji nga xam ne ami ma woon ak mii bokkatul ku gis ñii ma àndat jëmu tey jii su liinu àdduna nekkatul ci ñoom su liinu yaay faar rek ci sa jëm ji la kon yal na nga fi yàgg ak say rak ñu yàgg di la fi fekk yi sa borom defal la gudd fan sa borom la ma la waxoon ne na mu dooleel la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na la ni dooleel ne yonent bi dooleel la woon Sëriñ Tuubaa yal na la ni dooleel ak say rak ak sa njaboot yëpp na Soxna Jaara dooleeloon Sëriñ Tuubaa yal na la ni dooleel na Sëriñ Tuubaa dooleeloon Maam Seex yal na la ni dooleel na la yàlla fanqal pakki ci àdduna muy ndog cat làmmeñ bët ak pexem noonu yàlla la ko sa borom teggil ba lépp lu ñu yéene ci yow sa borom defal ñu ko dama laa waxoon ne ma mel ni Ayda Njaay Badaloo nga ne ma déedéet ma la ni Soxna Faati Mbàkke mais maa ngi lay dagaan ci sa barke maam sa barke baay sa barke sëñ Moussa bu ñu fi ñëwee déwén na bool yi wér nii ma lay ñaan it la ma la waxoon Poroxaan ne la fu jëwrin bu jigéen taxawalati nag ma taxawal fa nag Juuf maa ngi lay ñaan déwén ma tëri nag maa ngi koy sàkku ci yow mbooloo mi di ko sàkku ci yow nga ñuy ñaanal wër ak wërle ku fi indi feebar mën nga ko na wër poosi diis ndax bu diisee li ñu yéene ci yow ñu am ko ci barkeb Sëñ Tuubaa jërëjëfati ba déwénati
Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV